keroog bi nga ne murit bu ne ñaar fukki dërëm murit yu bari yónnee na ma seen i ñaar fukk nga ni waaw awulo waaw am na ñoom dana yónnee ba yónnee ñi xam ne dunduñu sax mais waaw mais na xool aja léegi ñun ñu fi ne ko ñaar fukk ma ko ah ñun ñu fi ne ko ñaar fukk ma ko ñun ñi fi ne ku ne ñaar fukkam waaw moom nga ma jox nii waaw juróom ci ma man na ñaar benn ñaar ñett ñeent juróom ëpp na kay ñaar def ne xool alif ba hajin den ha waaw ra ba hajin xam fan ne la ci soo amee juróom benn mu ku ñaar nga xam xool xaalis la yor ne ko li ko jox sa jox sa bay ñu nga jox bu koy joxe joxal na leen tey nag tey sëriñ bi moo ma joxe moo joxeel mboolem ku ne ci mbaar mi murit bu ne ñaar fukki dërëm man mii la ko jox ndax nee na li ma yor lekkuma ko naanuma ko dama ko yóbbul Cheikh Rafal muy xalifam Cheikh Rafal kon Fall yaram bég naa lool waaw man la ko jox kon nag murit yëpp def ni moom sot la ko ci doole Cheikh Rafal waaw waaw tey jii la nag tey ci altine ji la tey ji altine ji la waaw di ginnaaw waat suba la Poroxaan kàttanu yàlla jërëjëf Fall yaram mboolem koo xam ne bëgg nga barkeel ci waxi sëñ Moussa ji ak jëfi sëñ Moussa ji numéro baa ngi noonu 71 ngay def 038 48 48 wala 77 160 77 28 turu carte bi may moo ci ne may jaañ may sama ñaari compte yi daa plafonné lii nag tey jii la li lundi le 26 janvier 2026 wasalaam